Cité charbon Sare Guilel Nord nekk ci commune bu Tambacounda askan wi fay yeewoo am ay jeexi jaaxa amuñu ndox mu sell bu ñuy jëfandikoo amuñu courant amuñu yoon. waaw jafe-jafe yu bees lu ñu ci am gis nañ ko parce que couvre-feu bi gis nga naaj bi dafa tàng nii am na ñoo xam ne ay ngoon lañu mu nekkoon di ñëw pour root am na ñoo xam ne ay guddi lañu nekkoon di ñëw pour root léegi nag couvre-feu bi ñëw na lu bon nekk na ñeenti téeméer kër lu fiy root ci teen bi nii parce que dem naa Cité ñaan naa leen dem naa même Sénélec pour ñu am courant témoin mu ngi nii kayit bi mu ngi nii dem naa foofu pour ba kadas ma ñaan leen ñu defal ma plan bi pour ñu mun a am ndox. ala lawol hay cimen heeɓi malade mais ngi moto ɗo mi seppa ha hôpital mi heɓata oto. walla ñu mboolem loo xam ne corona bi su ma waay boo ko defee du la jàpp nga mun cee moytu corona bi nañu dimbale ci loolu laa amul ci lu may wax parce que Cité charbon mu ngi mel ni si waa Cité charbon dañ leen fàtte. amee itam beneen i jeexi jaaxa boo xam ne tey jii mi ngi tàbbi ci xelu waa Tambacounda bokk na ci ay groupe yi nit yoo xam ne ñu ngi soqeekoo ci réew yi nga xam ne ñoo nu wër fekk nag bu yàggoon ba léegi ni si ñu ngi fare woon ci dëkk yi nga xam ni bu ñu xoolee ba fii nii dañu nekk ay dëkk yoo xam ni tàmbali nañ fay gis feebaru coronavirus ñooñu nag yan pexe la ñu def ba yegg ci fii nga xam ne moom mooy ci biir quartier Tambacounda rawatina ci quartier Pont 2 nekk na li nga xam ni jeexi jaaxa la gisaguñ ci ay tontu. léegi lii dañ ko fi def pour ku ñëw rek waaw.